Ndiaye ba ma koy xam booba dëkk bi yombul du tay bi mu neexee te ba muy métti tàng gisul kenn di jooy amul doomam gisul ku ko dimbali boobu laa xamoon Ndeye Khady Ndiaye te la ma xamale woon ak moom benn patriote ay bagaasam mu yóbbante ko siin xaw ma Dubaay bagaas yi ñëw ñu téye ko aéroport benn patriote boole ma ak moom ne ko Adama Diop am na xol jàppale la ci booba Ndeye Khady Ndiaye gisul mënutut a dégg Ousmane Sonko xamul fu Ousmane Sonko nekk xamul fu ab patriote nekk Ndeye Khady Ndiaye réere na soom bi këram añe fa soom bi leere fa mbaxalum dëxin leere fa ceeb keccax te gisutoon kenn mu mun ko ci dignité mun ko ci personnalité et tey ngeen na nday du wax yenn patriote yi yu nax fekk yu saytaane yi naan Ndeye Khady Ndiaye daa war a toog ci koyam war a tuta wax day yàqal Ousmane Sonko xanaa ba mu défendre Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko mën a nekk tey premier ministre Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye sañ a sa daagu ca pale ba ministre yi sañ a toog ci seen i bureau di taali kilim député yi sañ a toog ci seen i bureau di taali kilim ay DC sañ a toog ci seen bureau yi di taali kilim xanaa boobu lañ ne Ndeye Khady Ndiaye noppi Ndeye Khady Ndiaye 2021 ñëpp dañ ko wax génnal waxal tey ñu ne Ndeye Khady Ndiaye daa war a noppi jëkkëram da ko war a noppi loo Ndeye Khady Ndiaye maa la wax sa xarit man mii sa rak sa mag laa bëgg a wax génnal siggil ca kaw xoolal dama ne bu la benn patriote xasee fukki patriote génn défendre la man mënumaa gëm tagg nit tey suba nga xas ko Sénégal foo ngeen yenn patriote yëpp ya nekkoon ca ba dëkk ba di tàng nag ñu nekkoon Sénégal di ko ñafante ñooñu duñ ko wax yenn patriote yi nga xam ne kenn xamul lu ñu bëgg ñuuluñu weexuñu xonkuñu te xamuñu lu ñu def ñooñu tey jii ñoo taxaw di xas Ndeye Khady Ndiaye naan dafa juum bu juumee nañ ko wax daa juum Ndeye Khady Ndiaye lan la juum maa moom dëkk bi man sax su ma neexoon ma taxaw sañ ne maa moom dëkk bi su ma neexoon ma taxaw ne Bassirou Diomaye Faye damay déggante moom ku ko mën a dindi su ma neexoon ma taxaw ne Ousmane Sonko damay déggante waaw Ndeye Khady Ndiaye am na audace su déggante Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye da dul nit day yàlla wala day yónente wala day xut bu samaan Ousmane Sonko da dul nit ñoo leen fi teg léegi pourquoi Ousmane Sonko moom mën a wàcc ba yenn patriote yi pourtant Ousmane Sonko ci ginnaaw daana fi jël ay patriote di leen woo par benn xanaa kon booba loolu du dëgg nekk leen nit te ngeen défendre Ndeye Khady Ndiaye looluy dëgg man li ma bëggoon a dégg tey ñëpp taf Ndeye Khady Ndiaye pourtant le 8 mars bu jot Ndeye Khady Ndiaye dañ ko waroon a défendre pourtant le 8 mars bi yëguñu ne sax Ndeye Khady Ndiaye dund na pourtant le 8 mars dañ ko waroon a teg ca kaw public bépp taxaw ñu défendre Ndeye Khady Ndiaye bind ko ci ay livre école yi di ko jàngale ndax bàyyi na fi histoire man su ma sañoon tey di doomi Ndeye Khady Ndiaye ndax bu subaa sama yaay fi defoon défendre wi kenn mënu ci dara te Ndeye Khady Ndiaye histoire bind na ko ba pare nekk leen ay ndey nit te bàyyi leen nit ñi ngay fontoo Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal ma sama fii laa ko def man maa ko bëgg te jëmmi Ousmane Sonko moo tax ma bëgg ko toppewuma ko dara ndax lu may jox rek mën naa ko amal sama bopp am naa doole nangu na maa liggéey Ndeye Khady nag xam na